Waye nga sib lolou ci man. Non yo xamna sa tempérament. Tan yeb nak dama koy bëgg laaj man xawmu nu mu dem. Dañu daan yëngal di mouvement demé tay na nga xawa calme set. Qu'est-ce qui se passe? Explique-moi lal. Du ce problème. Zé. Gis nga bisu tay bi. Di bisu 8 mars. Waay. Su jotté. Sama xel da fay sori. Da fa am ay image yo xamni. Du jug mukk ci sama bop. Ya mo ndir nal fi di marché. Oui marché. Hein? Tay goor ñi pay dem marché. Tay la wi marché, tay la wi goor ñep dañu dem. Dama la aw yow ndir nal man kilifa man. Man may sécurité man may jé nal dama def ay 8 mars man. Man ndir nal lolu. Fa question de 8 mars la. Tay goor ñep ngi ni. Dama di. Sama yayi rango ñam di turu.